Salam alaikum. Mangi ziaré Sénégal yépp di ziaré patriote yépp. Man la bëgg baay di ñëw xam nga ci live bi ma def sax dimanche bëgg waxtaan ak sama mbokk sénégalais. Mais tay nak dama bëgg waxtaan ci immigré yi, bëgg waxtaan ci modou yi nga xam na ni tay ñing leen ray partout ci Sénégal, ci bitim réew fu nekk ci aduna bi. Ba ci Maroc yi nga xam ne tay barki dembu rek amna ben sénégalais bo xamné dafa dé bu ñaaw ta yag na fa te gën na fa bari du bi ni rek bala ma commencé lolu dafa am ño xamné foma sante len gërem len ay ño xamné ay patriote lañ depuis jamono bu yag bi ba légui ñom ñi ngi dëggal sen bop di dëggal sen combat di wané na gëm nañ sénégal di wané na bëgg nañ sénégal sa su nek ño ngi xex ngir sénégal di def tout ngir sénégal lu ci melni ay OSR lu ci melni gaay bari suma limé dal damay joom mais ñi ngi def xex bu am solo dal en tout cas di len sante di len gërem parce que mbir so ci nekké da nga wara dem ba jeex wa deug so ci nekké da nga wara wone né yow ci deug nga nek motax ma ngi sante ñep di len ziaré wa lima bëgg ñew moy damay naxarlu rek comme niko sénégalais yeb di naxarlo sa su nek parce que dafa am lo xamné ni tay dafa metti trop ci xol dafa metti trop ci dund parce que gis nga sénégal yi nga xamné ñoo juggé ko fi sénégal dem bitim réew ngir dan sen doolé wallahi daru yobul leen loolul gëm sen bop am jom parce que dañoo nekk ci société bo xamné tay ji ni fi ci sénégal su féké yow da nga nekk sénégalais amon sa loxo jot say ginnaw say parents amul réew mi duñ la considérer ngay nit duñ la considérer nga tekki dara ci biir réew mi ci fekkeewu da nga ñàkk moo tax jeune yëpp dañuy am benn xalaat ak benn gis-gis mooy jël gaal yi wala fexe nuñ bëttee frontières yi wala fexe nuñ langee avion wala fexe nuñ génnee Sénégal moo tax jeuneu Sénégal yi di génn bu baax a baax a baax parce que ku amut ku ñàkk duñ la considérer ci dara ci biir réew mi muy fu ne nag côté yëpp même loi sax su fekkee appliqué nañ loi bu gën a tar ci réew mi ñu ngi koy appliqué ci ñi nga xam ne ñoo gën a ñàkk ci réew mi parce que ñoo fees dell ci biir kaso gi borom xaalis yëpp dañ leen di libéré bàyyi leen ñu dem baa doole yi ñi nga xam seen loxo jot seen gannaaw ñoom lañ dajale ci biir prison yi tëj leen fa bañ fees dell muy jeuneu Sénégal yooyu moo tax Sénégal yi nag léegi jël gaal yi di génn di uti di moodu comme sa biir réew yow ngay njiitum réew mënoo défendre say doom ci sa biir réew kun suñ génnee dem bitim réew wala ñu dem fenn ci àdduna bi wax dëgg yàlla war nga leen mën a kaasal war nga leen mën a défendre mais ambassadeurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk tey jii nii ci réewu Afrique yi ak réewu Europe yi nekkal fa Sénégal amul lenn loo xam ne ñu ngi koy taxaw doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk biir bitim réew te pourtant doomu Sénégal yi nekk biir bitim réew ak ñoo bëri njëriñ biir Sénégal man génn naa Sénégal xam naa li may wax bu baax li may wax maitriser naa ko gis nga doomu sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñoo ëpp njëriñ fii ci biir sénégal te man gëm naa ne suñ ñoom moodu yi suñ amutoon dara du baax parce que moodu yi ñoom ñooy rayante ngir bañ seen yaay ak seen bàyyi xib fii ci sénégal moodu yi ñooy rayante ngir bañ seen famille yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi sénégal pour xif jàpp leen wala mar jàpp leen ñi leen di rey partout ci àdduna bi te doo gis kenn ku jug défendre leen doo gis kenn ku jug defar leen sax benn manifestation ci biir dëkk bi pour naqarlu ne moodu yooyu noonu
ñi ray nakari nañu do gis ben serigne bu juk sax waso ci ak té micro jema nakarlu dé ñi dé ci bitim réew do ko gis té gis nga serigne soosu non tay ji ni serigne ci xam nañu nek sénégal muy serigne yu ndaw yi ak serigne yu mag yi di tabax ay immeuble di dawal ay 4x4 wallahi modou ñoleni jox xaliss yoy parce que adé yu upp doolé bitim réew lay juggé ko parce que sénégal amuñ xaliss serigne bu yaakar adiyé sénégal do tabax kun adiyé modou yi ño tax serigne ci di tabax di yëkëti ay auto di dawal ay auto di yëkëti ay étage té do gis mukk ñi ray ay modou bitim réew ñu jugg wasu ci ak Macky Sall bam falo ba légui musuma gis fum jëlé micro nakarlo inigré yi nga xamné ñu ngi leen ray feulé ci bitim réew wala ci Maroc musuma ko gis motax élection yi bama gisé modou yépp bolo nek ben di xex pour Macky Sall jogé ko fi man dama contane ci ñom xamné sen waref lañuy def parce que ñom xamnañ né ken taxawul len ci bir réew mi ni muy Sénégal té Olof Ndiaye def né jambar nak dawul dé dafa daani dolem dafa outi dolé ñi jogé ko Sénégal bañuñ Sénégal dé ñi nga xamné dañoo dawé Sénégal dem ci yeneen réew pour indi bir Sénégal wallahi dañoo outi dolé waye du tiagne dañu bañ Sénégal parce que kep ku sañon ci kaw souf sa teranga ci sa bir rew ngokay amé ba mat seuk nga tok leké ko ci sa bir rew tok ko say njabot lolou dara dakhou ko ci aduna mais nit su féké mu ngi faké ko bir rew genn dem benen rew di outi rek amul luko gënal bir rew wallahi du tiaxan te tubab yoy non nga xamné ak nar yoy nga xamné ñi ngi dawal racisme ci kaw immigré africain yi ak immigré sénégalais yi nga xamné ñoy dund feulé ci sen biir gis nga tubab yoyu ak nar yoy nonu tay ji ñoo occuper soufu afrique bi di muccu comme afrique di saturer soufu afrique diko yobbu bitim rew diko tabaxé sen rew yi tay france ni mu melni wallahi afrique motax maroc ni mu melni afrique noir gi motax bepp rew bo xamné ya ngi titéro afrique mo la may li nga am lepp ku ñom suñ goré won deug wallahi duñ gis doomu africain di dawal racisme ci kawm waye nak Olof Ndiaye def ne oudé num la gisé rek non la lay ëwelé suñu njiit yi ño ñek njiit yo xamné ay doomu haram lañ wa suñu njiit yi ma ngi jéggalu ci saga bi nak mais njiitu africain yi so leen tuddé tagal leen saga sax dagan na parce que lepp luy dal doomu africain yi nga xamné ñi ngay modou ci yenen réew yi lepp lu len fa dal sen njir yi nga xamne ñom ñoo nek fi ñoo len ko tek parce que mënuñ nek doomu sénégalais mëno nek doomu sénégalais nga joggé ko sénégal dem ci yenen réew yi di out di daan sa doolé ñi lay ray guddik beutik suba ngon sa njitu réew mostu taxaw yëkëti ci micro nakarlu ko sax duko def loolul da ngay tok di dégg ben ndoy baan mu def ben xalaas nan sénégalais ñofa nekké luddul yoon sénégalais ñofa nek di dugg ci sen yoon newut sénégalais ñom ñoy def lutax di lal ci mbéddi mais nañ leen waxante deug ta yalla tax aduna bi yépp and nañ sédel sénégalais na sénégalais mo gëna jup ci afrique sénégalais doko japp ci sacc sénégalais doko japp ci agression sénégalais doko japp ci lenen sénégalais dal ben problème rek la am moy dafa bëgg jigen problème jigen mom man nga ko ci japp mais li di xétu agression man tukina yagna ko deg ci lamñu étranger yi ñukoy jëwé sénégalais nan sénégalais dé ñom ndaysan ci lu bari duñ ci dugg wa duñ leen japp ci ay sacc duñ leen japp ci ay ray nit duñ leen japp ci dara lulu liggéey rek lañ xam daan sen doole rek lañ am xam koku ku am doom réew yu mel nonu koku neexna défendre tay Macky Sall su bëggono défendre ay doomam yi nga xam na ñoy dund bitim réew day facile pour mu défendre len parce que ay domam dañu am jom dañu nangul liguey askan yépp sédé nañ lolu na sénégalais dañu nangul liguey dañu am jom duñ dugg ci lu sen ñoon néwul wallahi du tiaxan waye sénégalais moy ki nga xamné mo gëna néw doolé ci bép étranger bo xamné yaangi dund ci bép réew tay jini so duggé Gabon wala nga dugg France wala nga dugg Maroc fo dugg tay ji suñ laalé ab malien da nga gis malien yépp riposé juk taxaw yeungal bañ xamné laal nañ ab malien suñ laalé ab nigérien yépp djug riposé mais ab sénégalais lañuy téy door ko ba mu na nemu dé ñu duggal ci margo tay modou di cotiser di dajalé nañ lañ leen ko indi ñu sul ko jeexna lool mo wara jeex parce que sénégalais duñ ay jenax duñ ay kaña duñ ay
win yo xamne dañuy japp di len ray chaque jour every day xolal tay ji ni boy bi nga xamne dañ ko ray Maroc tay internet bi yépp gaay ngoy partager partout sénégalais partager rek la ma ñepp ngoy partager nan ki dañ ko ray marom ki dañ ko ray Maroc ki dañ ko ray Maroc mais ñepp wara juk ñu def ci manifestation bu reuy taxaw deugal na bëggatuño gis ñi japp modou modou di len ray guddé bëcëk suba ngone parce que daño sonno wallahi du tiaxam est ce que xam nga né so rayé ben modou modou ray nga fami wallahi du tiaxam ben modou modou mo gëna cher ben sénégalais bi nga xamné mu ngi dox bir sénégal ben sénégalais immigré mo gëna cher téméré juna yon parce que ben modou modou bobu non nga xamné ben jëm la mo genn sénégal dem wallahi mu ngi dundal loxom bobu non ngay gis nono mu ngi dundal fami wallahi du tiaxam ta soko rayé rek ray nga fami motax manela ben modou modou mo gëna cher téméré juna yon mo gëna cher téméré juna ben sénégalais bi nga xamné mu ngi dox bir sénégal ku nañ leen défendre immigré yi nañ leen défendre modou modou yi ak fatou fatou yi jambar dawul dafa outil doolé gaay dañu bëgg seen réew wallahi gaay dañu bëgg seen réew dañu gëm seen réew dañu jox seen réew seen ak parce que so leen ni deglu ci internet bi da ngay xamné ñi dañu gëm seen bop dañu gëm seen réew te ñi ngi liggéey di yonné modou modou yi ñoo tabax kër yi sénégal modou modou yi ñoy dimbalé sénégalais tay sama yaay wala yaay kël wala yaay kël su féké man na di wuyo iPhone han mère ngay dajé ab mère bu wuyo iPhone soko laaje wa mère yow fo jëndé iPhone bi da nan la sama dom momuko yonné xolou ñuy téralé seen yaay xolou ñuy sagalé seen rakk yi ak seen mag yi buguñ kenn son buguñ kenn xif buguñ kenn mar ñoñu non ñi léni ray bu deg beccëk melni Sénégal kenn yëngulu ko sa yaram kenn yëngulu ko sax sa yaram tay di da ngay gis ab modou modou bu yonné ab sénégalais ben xaaliss han su ko yonne bam récupérer xaj ba paré oulé keun mu woko sax nan ko jërëjëf dédé day couper téléphone bi dem yonam xam nga gis nga dom adama gis nga sénégalais dafa am jikko bo xamné dafa nek ci mom wallahi damay ñaan yalla chaque jour jikko bobu yalla na deñ ci sénégalais parce que jikko bobu nit mënu ko yoré di développer nit mënu ko yoré di jëm ci kanam wallahi du tiaxam ta bala nga xamne sénégalais mo yor jikko bobu rek yalla dimbal la nga genn sénégal da ngay xam lu bari mais so nekké bir sénégal do comprendre dara ku nañ lan dimbalé immigré yi nañ lan jappalé modou modou yi nañ lan taxaw yow lay waxal yow sénégalais bi ngay sama yaay ngay sama mak ngay sama baye ngay sama rak ma ng lay ñaan ngay baye xel say dom yi nga xamne ñi ngi bitim rew di dan sen doole ci sédday bi wala ci tangay bi ñi leen ni tej di len dor di len torturer sans sou nek ñi dund bepp xet ciono bo xamne rus nañu taxaw nga wo len telephone ñi lay joyal sen nakhri ñi dund dañ koy sax rus lepp dañ koy dund maintien ko camoufler ko nga ñaan len xaalif ñi yonne lako wallahi bul xam sa xaalif bobu nonu nan lañ daj ba am ko bul xam lan lañ da ngay non da ngay gis modou modou bu dugg prison 2 mois genn yaayam wo ko nan ko geñ nga ma yonne xaalif mu jël ko yonne ko mais lim dund sax duko wax wallahi du tiaxam parce que so gisse may wax li man dama ko dund parce que man dama genn senegal dox xam li xew ci biti waaw motax makoy wax motax man xam nga damay défendre immigré damay défendre modou modou waaw xamna li ñuy dund xamna xétu racisme bi nga xamne ñu koy tek sen kaw ku na ñepp juk ñu wassu ci ak muy serigne muy talibé muy président muy député muy ñep muy citoyen bëpp sénégalais bo xamné dal yaangi bir sénégal war nga mëna juk nga waslu ak ci li ni waaw parce que dafa doy ray bi ñi ray ci biti dafa doy waaw dafa doy sa waji xaarama jël la nga dugg jëma waxtaan allô bye allo waaw salam aleikum aleikum salam wa rahmatullah ma ngi lay nuyu di la ziar di ziar ñu lay ziar bu ba di la bégué di la jox sa wacc mané ma ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wacc way di bégué internet yi sétane yépp way vraiment li ngay wax dafa am solo manam fi nga daané lé rek la yékété
parce que amna ay jamono yo xamne tok na fi xam nga comme tolof goor rek tolof modu yi nga sama sœur bi biñuy déggante mu may expliquer yenn problème yi makoy wax yenn jafé jafé dane ma loolu lan mo tax bu amé do ko wax mané ko du man donc bari na fi parce que ki nga xamné yow da nga am ci mom yaakar pour mu dimbali la koku bis bu amé problème du la ko wax parce que chaque jour yow yaangi tok di dundou chaque jour di ci mom yaakar koku amna problème yo xamné bu ko amé du la ko wax nan la ma ngi ci problème nangam wala ma ngi ci problème nangam ma bëgg ñi nga xamné ño nekk Sénégal am ay rak yu nekk bitim réew wala am ay doom yu nekk bitim réew wala am ay jarbaar yu nekk bitim réew ñu comprendre leen bu baax a baax xamni gaay ay jàmbaar lañ waaye parfois affaire yi day metti ci ñoom dañuy nekk ci problème yoo xam ne waxuma la seen famille sax waaye seen copain yi am Sénégal di dund ak ñoom guddeeg bëccëg sax duñ leen wax jafe-jafe yi ñuy dund te loolu dafa jot askanu Sénégal xam ko may lancer benn appel gouvernement du Sénégal di leen wax ni Sénégalais yi dee fii lu ci ëpp ñun Sénégalais yi suñu biir ñooy génne suñu xaalis di leen dugal ci kees di leen indi Sénégal di jàppale sax seen i mbokk pour ñu dëjël loolu am na fii boo xoolee fii Brésil boo xoolee fii Brésil Sénégalais boo xam ne yàlla jël na fi bakkanam ñun mu Sénégalais yi fi nekk ñooy dajale suñu 50 real suñu 50 real ñii 100 real borom jëwriñu daayira yi yaa ngi dégg ba jëwriñu association yi gars yëpp dajaloo ñu xool nu ñu def xam nga ba dugal ko ci kees yóbbul ko ay mbokam te lu gàtt-gàtt léeg-léeg gars yi dañuy dajale 500 000 wala 1 million teg ko ci loxo famille te loolu gouvernement bu Sénégal moo ko waroon di def fépp waay génnee àdduna moo xam Allemagne Italie Brésil Mexique États-Unis fépp Sénégalais mën a ñàkke bakkanam Maroc fépp état de Sénégal moo war jël ay responsabilités jël doomu dëkk boobu ñëw jébbal ko ay mbokam ñu jébbal ko sunu borom sunu gouvernement yi liggéeyun waaw liggéeyun nan bàyyi caaxaan yi dëkk bi te taxawu seen doom yi di leen wax ni muudu yi dee leen gis nii rek ñuy sol lu rafet ngeen di ko gis yéen a ngi dégg ñuy yor ay téléphone yu rafet ngeen di ko gis ñuy dawali oto ngeen di ko gis waaye ay coono yi métti la ñuy dund ci réewu tubaab bi loolu dafa jot askanu Sénégal bàyyi ci xel xam ko bu baax a baax di leen wax ni ngeen bàyyi nit ñi ngeen xam ne tamit bu ngeen leen gisee di leen ñee wala beneen affaire fii booy ñee na nga ñee ku la gën a ragal yàlla waaye bul ñee ku la gën a kawe kër bul ñee ku la gën a rafet oto parce que gars yi li ñuy daj ba am seen kër yi ñuy tabax wala li ñuy daj bay dawal seen oto yi ñuy dawal Sénégalais bu ko xamoon doo toog di ñee naan cay diw cay diw cay diw booy ñee da ngay ñee ki la gën a ragal yàlla ki la gën a jege sunu borom waaw loolu laa amoon ci lëb fii sax sa life tey bi dafa am solo parce que loolu dañ koy dund fii Sénégalais bu fi dee ñun Sénégalais yi ñooy dagg suñuy liggéey di wootante téléphone suñu biir association yi di dajale suñu xaalis fexe mu dem Sénégal loolu Sénégalais yi may dégg yépp nekk bitim réew xam na te loolu gouvernement bu Sénégal mu ñu jël ay responsabilité am bëgg bàyyi maa ngi lay bëggee di la ziar di rafetlu sa combat encore une fois di la wax ne yow vrai patriote nga waaw ñun dañuy ñaan yàlla mel ni yow bépp mbuxum boo xam ne mu ngi am ci dëkk bi nit ñi di ko teg askan wi ñu dénoncer loolu jaayandef rafet na jaajëf oui am na solo trop am na solo trop waaw li mooy tembe rek parce que saa su nekk rek xam nga Sénégalais bi nga xam ne moo nekk bitim réew li caage ne suñ leen soxlaa rek suñ soxlaa seen xaalis rek lañ bëgg di wax ak ñoom wala suñu bëggee ñu yónnee ñu dara lañ bëgg di wax ak ñoom déedéet comme tey jii nii ñun suñ soxlaa ñoom ñu fajal ñu suñuy soxla kun tey jii nii ñoom suñ nekkee ci ay jafe-jafe suñ nekkee ci ay naqar suñ nekkee ci ay fitna yoon la ñu taxaw ñun Sénégal yi gore défendre leen dénoncer mettitlu li nga xam ne moo leen di dal saa su nekk mooy rey yi ñu leen di rey te gouvernement bi du ci def benn taxaw ambassade yi duñ ci def benn taxaw ñoom daal seen bopp lañ fi nekkal su Sénégalais dee ñu jàpp na benn kaña moo dee te loolu dañ koy naxarlu dañ koy naxarlu jot na nag muuru yëpp génn xam nga di def ay live di def ay vidéo di wax seen i jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ nekkee fuuf ci bitim réew pour suñu yaaye suñu rakk yi mën ko di dégg di ko xam waaw parce que tamit nit ki bul nekk ci ay jafe-jafe ah di wone lu rafet ci sa bopp saa su nekk te li ngay wone ak li nekk ci yow nekkul benn loolu nit war na ko moytu parce que Sénégalais yi ñoom comprendre nuñ de parce que dañoo jàpp ne soo tukkee rek tedd nga dañoo jàpp ne soo jéggee frontière rek tekki nga texe nga mënoo wax nag luñ gëm waaw Sénégalais ku tukki jàpp na ne ko tekki na dootul ñàkkati ci àddunaam mënoo wax luñ gëm te ñi nga xam ne ñoo tukki ñi ci échec ñoo ëpp téeméeri junne ñi nga xam ne dañoo réussir ci tukki bi parce que foog ñu bàyyi xel benn affaire
fi da ngay gis ben sénégalais bo xamné ñaka comprendre modou modou bi motax mu taxaw mu né xarma parce que fi bari na modou modou yu bari yo xamné ni seni mbokk sénégalais fi ni ño len éseclo ño tek dil teug wëndelu sen xaaliss teub ci amna ño xamné dañuy tok jek jekki xalat sen ben modou modou wo ko téléphone nako ben projet mu ngi ni kañi liggéey ko affaire waaji envoyer la xaaliss na jël xaaliss bi tak ci ay jabar nosi modou modou bi éseclo do am ay dom yu bari do am xaaliss nek Europe dafa ay 30 ans 40 ans xam nga lool nonou dafa ñaaw te ñun sénégalais yi nga xamné ah modou modou yi nga xamné jugé ko nañ fi daw dem bitim rew ñun ño leen wara jappalé ñun ño leen wara jappalé parce que jappalé leen jappalé suñu bop la man gëm na lool parce que gis nga ñom lepp luñu manti am wallahi duñ ko titéro ci kanam tubaab yi ñom dañuy ñew ndamoko fi ci suñu biir man lool la gëm te gis na ba tay ah gis na ba tay ay modou modou yo xamné tay ah jom diñ am wallahi fexé nañ ba yobbu seeni mbokk liggéey dimbalé seen famille ba famille bi réussir ba famille bi tay nek famille borom alal man gis na ay modou modou yo xamné liggéey nañ loolu reuy fi biir Sénégal kun modou modou yoy non nga xamné tay ñing leen ni ray ci bitim réew di leen ray ci Maroc di leen ray nañ leen di défendre nañ leen wacc ci tali bi mané fessé wu ngir ñom na sëriñ ci jël seen micro yi djema naxarlu ray biñuy ray gaay na président yi na ñom ministre ñep juk mais tay ñom seen intérêt rek lañ top mais diaspora bi seen yon neeku ci wallahi du tiaxan xam nga tay sénégal bi nga xamne mo nekk bitim rew sénégal bi nekk sénégal gënuko nekk sénégalais gënuko dëkk ci rew mi gënuko yey ci rew mi waaw ba tay ak bi nga xamné ni mom la sénégalais bi nga xamné mo nek fi bir sénégal am ku normalement ak bobu sénégalais bi nek bitim rew warnako mëna am bu baaxa baaxa baax jappalanté dawalanté yeur mandé waaw fan yi rek amna sama ben gayen bo xamné ndaysan dafa dé Maroc sama ben frère wa bokut ak boy bi gañu boy bi dafa sok barki dembu sama benen frère la dafa fébar Maroc difa dund situation bu metti waaw febar bu metti difa dund situation fan yi la koor bi ñew rek ba rob nañ ko xam nga gaay diko setan muy dugugo ko daanu ba décédé bam décédé nak ku ci nekk génné ci posam xaaliss gaay dajalel ko indil ko ñu rob ko tay ji ni gaay liñu génné noon yépp ci xaaliss fexé ba indi néw bi bam febaré ta waji febar na 1 an biir Maroc man ta am sax passe bu ko indi Sénégal passe bu ko indi Sénégal sax mënu ko am bay Maroc sénégalais yang fay dé bu baax dé sénégalais yang fay dund lu tarbir Maroc sénégalais yang fay dund lo xamné tay dafa metti ba ci kanamu yalla mais sénégalais bala guiné xalissam rek dila dimbalé rek nga dé wa so dé mom pour ñu yobbu koor bi jaral nako lu nekk mu guiné pour def ko ci pour ñu yobbu koor bi nañ leen di bay wanta xel sénégalais bi nekk bitim rew sa mbokk sénégalais nekk bitim rew du yoon ngokay daw du yoon ngokay wan ginnaw du yoon ngokay ngay baña bokk ak mom parce que yeen bokk nday ak bay te yeen xam ngeen bitim rew nim teudde gis ngeen ko su ngeen gisee ab malien day dimbalé ab malien su ngeen gisee ab nigérien day dimbalé ab nigérien su ngeen gisee bepp xet day jappalé moromu xetam mais sénégalais leg leg dafa am ben complexe bu nek ci mom bo xamné su gisee mbokk sénégalais da koy jema daw duko sax dimbalé da ngay ñew taxaw ak sénégalais nako man sénégalais la de waye gan la ci rew mi nga gis mu lay ñakal fayda dila daw di daw responsabilité ci yow bañ la tek ci yoon bañ la tek ci code nañ leen dimbalante tay yeuremante tay beugante ñi xamna ño bokk sénégalais gi ni sénégalais dafa wara nek patriote du lenn ludul sa nga yek sa li ngay yek sa bop nga yekku ci sa morom sénégalais fu ngeen mante dem ci aduna bi fu sénégalais fo gis sénégalais di dé war nga mëna taxaw yow jaay fa sa life nga dé man loolu la gëm ne mooy dëgg waaw parce que gis naa ko ba tay ñi néewal doole ab sénégalais ay sénégalais fekkee ko daw bàyyi ñi rey ko te pourtant suñ ci waslu woon ak mbir mi mën na jur saafara dafa dem nag ba suñu ambassade yi noonu lañ mel parce que ambassade yi tey ab sénégalais day am jafe-jafe ci réew mi ñi ñëw wax ko au lieu que mu waslu ci ak day croiser bras di jéem a négocier di jéem a layam ba musiba am ci affaire bi ñu taxaw di wone seen bopp naan autorité boo xam ne yow mënoo nekk autorité fenn ludul sa mbokk dee ba pere rek si ngay wone sa autorité
waaw foog sénégalais bi dee ba pare nga soo wone ne yow am autorité nga mais su sénégalais bi di dund nekk ci ay jafe-jafe doo wone mukk sa autorité ci moom nañ leen waxante dëgg te yàlla tax ñu xam ne ah lii fi nekk ñu koy dund mu nekk jafe-jafe depuis 1960 ba léegi man ta fexe ba saafarawu man ta fexe ba dañ man ta fexe ba jugee koo fi dañoo war a xam ne ñun ñoo war a jug taxaw pour dindi fi loolu ñun ñoo war a jug taxaw pour seppi loolu sànni munuñ koo def mukk feeg faluñ président boo xam ne ab patriote la loolu dama koy répété di wax saa su nekk président patriote la Sénégal soxla moom la Afrique soxla président boo xam ne su ñëwee jafe-jafe sénégalais yi mooy nekk li ko gën a ñor jafe-jafe sénégalais yi ci lay gën a taxaw pour dimbale sénégalais yëpp mu xam ne sénégalais yëpp am gëdd ci biir sénégal muy sénégalais bi nekk sénégal ak sénégalais bi nekk bitim réew ñëpp dañoo am gëdd ci biir sénégal ni ñuy taxawoo ki nekk sénégal noonu la ñu war a taxawee ki nekk bitim réew pour dimbale ko dawal ko yërmande mu mën a jël alalam mën ko investir ci biir réewam ñu protégé ko ba kenn du laal alalam ñu protégé ko ba kenn du yàq alalam xam ne ëllëg bis bu ñibbisee ci biir réewam dana mën a taxaw servir réewam dimbale réewam jàppale réewam xam ne kat li taxoon mu dem lii la ñëw na pour dimbale biir réewam mais tey soo xoolee sénégal société étranger yi nga xam ne ñoo nekk ci suufu sénégal ñoom la ñuy gën a dooleel di jël société sénégalais yi nga xam ne tey ñooy kor-kor ci biir sénégal ñu teg si tànk di leen néewal doole di leen néewal doole sénégalais yi mel na ñuy nelaw dafa ñaaw dafa métti dañ koy naxarlu lii laa ñëwoon tey xam nga pour waxtaan ci pour inégré yi ñi bàyyiwante xel muy Modou yi xam nga rey ñu ne rey ci biti dafa ëpp dafa ñaaw waaw sa doom nag duñ ko rey ba pare nga nekk taxaw fële naan moo ko def ak ñu wax ñi rey ko moo ko def loolu dafa ñaaw sa doom suñ ko reyee war nga cee wastu ak war nga cee wastu ak bu baax a baax a baax salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi ziare ñëpp di leen wàcc seen wàccuwaay di leen ziare bu baax baax beneen yoon incha allah.